auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen youtube alxaaji tv fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci ndénkaani sëriñ tuuba ak i njàngaleem yu teddu sell yi te fees dell ak leer ak njariñ nu di ko toxale ci téerey sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba bokki nuñ ci téere bii di addiyaafatu samadi mina xaadisil xadimiya maanaam njàngale sëriñ Tuuba ak i ndénkaaneem xaajum ñeenteel nu fas yéene dikk ci ndénkaanub fukkeel ak ñett bismillah waxi sëriñ bi ci Basiiru Siise Basiiru Siise bi ko boroom Ndar di woo Ndar bëgg mu solu soldaar tem farfaatu moom Basiiru Siise sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na Basiiru Siise tàbbi àjjana lañ ko tànnal waaye du dellu Ndar sëriñ alxaaj ne ndénkaan li wér na lool nu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak ñeent bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na Basiiru Siise lisaanu xaalam ma ngay wax ca bàmmelam naan rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yadhunani ilayhi wér na lool sëriñ alxaaji Mbàkke nee na lisaanu xaal xëy na mooy xalaat yi jóge ci xol bu set ndénkaan lii wér na lool wallahu alam nu jàll ci ndénkaanu fukkeel ak juróom bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na Basiiru Siise ñañ ko suula ndóoloon ku ci ne aaja woona ndimbal lu koy dikkal ci ginnaawam bam des moom ndax moom la koy dikkal ci boroomam doy na ko sëkk walis lu koy dikkal ci kudul moom ndénkaan li wér na lool wallahu taala alam yàlla sunu boroom sax ni ci dégg ak topp ndénkaan yooyu mu ngi jëmoon ci ku ñuy wax Basiiru Siise li sëriñ bi doon jëflante ak moom ak doon ko wax ci moom yàlla sunu boroom sax ni ci dégg ak topp ci barkeb sëriñ Tuubaa